né comme yalla dogal na li ni fi dajalé moy alquran ni wara jang xamul quran bi mo bëgg léral kamil fi dajé né dafa bëgg rek tabarakallah léral kilifa yi fi dajé don waccé ci kamil imam yamar né imam yamar mo ci imam quartier né moy imam quartier bi mu ngi ni tabarakallah tewna mo dalal imam yépp né mom nak mo dalal mbolé imam bu fi ñew imam seyd cissé né imam seyd cissé ko allah dé ne tabarakallah imam seyd cissé di rak ci imam hasan cissé mo fi téwal ñom ne mom mo fi téwal wa keur imam hasan cissé yépp ñew and ak njabotam gorgui seynigué sang bi ci wakam ne gorgui seynigué sang bi ci wakam mo jabal kamil ne momitam yabalé ne fi tabarakallah imam muhammadu lamin gey tabarakallah mu and ak fot délégation imam basirulo bu masalikul jinan ne imam basirulo bi nga xamne mo ne fi ci juma masalikul jinan yabal na fi kamil ne momitam yabal na fi tabarakallah mbolo mu takko ñu ñew wacce ci kamil serigne dafe ne serigne dafe ñaari tali ne bu ñaari tali ne nekkon wolereem alhaji basiru jang grand serigne dakar ne momitam indi na fi kamil djuroomi kamil ne lolou nak nek djuroomi kamil ma ngi wara wacce fukk ak ben ne te warna no wacce fukki kamil ak ben waye comme dañu nek ci pandémie waye comme ko dañu nek ci pandémie mo fi dajale wo nit ñi ne bugul dajale nit ñi buñu yewé ko ne kon buñu yewé ko ñen kamil bi ñew ne ñeneen ñi ci dess buñu ñewé ñoom itam djublu ci seen liggéey daal di wacce wa keur masque divinité ne wa masque divinité do la nñ ci 41 yasin ne ñoom itam jang nañu yeneen 41 yasin yow tamit andi nga 41 ne man mi itam tabarakallah jang na ñen fukki yasin ak ben waye nak ki tax ñu dajé fi ne kenn dongu la ne muy jambar ji nga xamni diine ngor ben jamako alhaji basirou ndiagne marem diom grand serigne dakar ne muy bay bu bax bay bu yiw bay bu am yermande ne bay bu am teranga ne bay bu xam nak lu bax ne bay bo xamne dafa bëgg njabot lol ne bëgg nak rew mi mu gane jamono di senegal ne bëgg lol jam rew mi ne bëgg jam tariqa yi ne jam joju tabarakallah ndako lawalon ba ci ñi nga xamne bokut ak ñom diine sax muy abbe yi mom régulateur social lo ne mom alhadji basirou ndiagne nak régulateur social lo ne mom ambassadeur itinéraire la won mom bienfaiteur de l'islam la won ne mom bienfaiteur de l'islam la won mom ne mom alhadji basirou ndiagne qualification bu ne ne qualification bu ne qualifier nañ ko ci rew mi ne tabarakallah qualifier nañ ko ci rew mi ndax jottom yépp ne alhadji basirou ndiagne jottom yépp da ko jëlon ne def ko ci doomu adamay ne amul bisu liggey amul zuru kontu ne amul samedi amul dimanche ne ñun biñ dé xalé mi ñu won suñu papa ndax bu xeyé ñaanal ñi ñi jangi ne ci ëlëk sa lañ koy gisaat ndax buñu tëdd ci ne ndax bu dee tëdd si day fekk ñun tëdd nañ ne day fekk ñun tëdd nañ ne mu yew suwa ba ngon jot di faj gàcce yi ne alhadji basirou ndiagne di faj gàcce yi di intervenir ne di intervenir seeti malade di seeti malade yi di dem ci tribunal ne di dem ci tribunal yi dem ci kasso yi ne di dem ci kasso yi di recevoir goro yi gor yi di leen tabarakallah fajal seeni aajo di dem ci takki yi ne di dem ci takki yi di dem ci ngente yi musul laqatu ne alhadji basirou ndiagne nak musul laqatu musul nebeutu ne musuta nebeutu ba ci bi bu febare ne ba ci bi mu febare docteur bi ne docteur bi daf ko ne daf ko ne da ngay arrêter recevoir bi da ngay arrêter recevoir bi ne pour recevoir ati ken bul teyeti khalis bul nit jégué ne bul nit jégué waye mom pour wéral bopam waye pour wéral bopam dafa ne lima docteur bi sat ne da wax lima docteur bi sat suma ko defé ci délajum tédé ñewna balé ma recevoir rek balé len may recevoir rek nit ñi may gis ñomay faj kon mom ne ba bi muy febar
Mu ngi recevoir ba bi muy fébar bu xeyé dina retirer 2 millions tek ko ci bop lalam ku ñew né mu sédélé la ku ñew mu jox la amna ño xamanté né buñu fébaré dañ nan la sama bop latal waye mom teralé wul lool limu daan fac ci bi muy dox ak bi muy teud mom la continuer diko fac kon sénégal gi yépp na joy nañ Alhadj Bassirou Diagne surtout fi nga xamné Sénégal toll na fi nga xamné tabarakallah kilifa jafé na fi kilifa buy jël responsabilité jafé na fi kilifa buy sédd ëlëk jafé na fi kilifa buy xalaat bammélam jafé na fi kilifa buy séddelé jafé na fi kilifa buy recevoir jafé na fi kilifa buy wax dëgg jafé na fi mom nak kilifa bu daan dalal xel né mom Alhadj Bassirou Diagne kilifa la bo xamné dafa daan dalal xel jafé na fi du won kilifa buy menacer né du won kilifa buy menacer foko gis karamam né karamam leer gaanga ca foko gis soxla boko wax bu ko mënulit dina la daan jox benen rendez-vous ne la bu ngone ñewal musul tej buntam musul tej telephone mom dang koy wo moy décrocher bu xeyé tok ci bureau ba di recevoir ba guddi añam fa la koy fek leg fa la ko reram di fek waye kilifa gu mel non la ndax gisati ngeen ko ci jamono Sénégal gi jamm rek fi xaj boñu fek ñi ngi ciow Chine gele 1 milliard bi tekna do len deg ñuy xulo waye Sénégal ngay yendo xulo yendo xastante digënté opposition pouvoir yalla rek sax pouvoir yalla rek dul jeex fi ma sa jaar rek ancien ngay tudd ancien yalla nak doko deg fetal len ko xamne bammel moy tribunal bu mag bi amul juge amul procureur amul avocat sa jëf mo lay plaider ku yebbu nak bayyi ci xel xaliss neex na lol waye boy dem do yebbu dara ni yalla denk sédélé len ni yalla denk mayé len ni yalla denk saraxé len ni yalla denk manou len ni yalla denk rafetal len dole kenn du ko xéxé dole kenn du ko titélé dole kenn du ko xoukhalé yalla mo ëpp ñëpp dole mi ngi bal ku ne am na loy laq diko def buñ ko wéron ci pench mi kenn dootu lu nuyot ne kon nañ rafetal assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala